incha allah boo wootee fii imaam dina mën a toll ci kéem nga xam ne da nga koy laaj kon tey nag imaam am na thème boo xam ne thème bu am solo la ci maanaam leeral thème bu am solo ci yaatu thème bu am solo boo xam ne lépp rek ay njëriñ la kon ni ñuy def rek mooy imaam ñu ngi lay dalal fii ci rajo Mouride International. nañ ko daan defee rek alxames bu nekk ci waxtu wi di ñaan sa borom def ci ñu dégg topp ak jërëm yi fayal ñu la jiituñu ci yow te fayal ñu la di fàttali tamit numéro jokkaay bu bi 212 219 695 212 219 86 95 kon imaam bisimilah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد المكين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون كم نينكو واخي وان سانك رك الشيخ سيدي المختار wéetal na mboolem àddina wéetal na mboolem jamono ndax boroom xam-xam yi ak kilifa yi muy awliyaaw yi ay biddiw lañ ay biddiw yoo xam te ni wu ci manqué ci asamaan si rek leer gi manqué lëndëm gi gën a bari ñoom ñooy masaabiixu dujaa ñooy lampi lëndëm yi moo tax suñu demee ba gisatuñ kenn ci ñoom rek faaw ñu am tiis am naqar bu fi nekkoon sax ñu koy xool rek te mënul dara sax ñu koy xool rek ci zahir mënul dara sax xool gi ñu koy xool rek dana dundal suñuy xol waaye dina dundal suñu société waaye nag dañuy wax rek ni dañuy jébbalu ci mbirum suñu borom lu mu def rek dañuy jébbalu nangu loolee wa aslamtu maa suleymaana lillahi rabbil alamin kon dañuy jébbalu jox suñu borom suñu lépp mu mel ni nag borom xam-xam moo mel noonu su demee rek faaw mu tiis moo tax yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni yàlla bu fiy jëlee boroom xam-xam yi du génne xam-xam bi nekk ci seen dënn yi waaye day jël seen roox yi su jëlee seen roox yi nag ñu dem ba jëmmi jamono kenn gisut boroom xam-xam ñu laaj ku xamut mu wax ci diine réeral nit ñi bu boobaa nag fitna ñëw waaye damaa wax léegi ni wala nabluwannakum bi shay'in damaa wax léegi ni minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullaha alayhi fa minhum man qada nahbahu bokk na ci jullit yi ay gaay yoo xam ne dañoo dëggalante ak suñu borom lañ kóllërante woon ak moom ñooñu def ñaari xaaj lañ fa minhum man qada nahbahu mooy al muxtaar boo xoolee ci maqasidul kalaam al muxtaar lay doon am na ci ñoom ñoo xam te nii dem nañ ngir jëli dig bi leen seen borom dig wa minhum man yantazir muy al muntaqa am na ñoo xam ñi ngi xaar suñu borom ne am na ñoo xam ñi ngi xaar ngir yu bari ñi ngi xaar ngir wéttali askan wi ñi ngi xaar ngir tasaare diine ji ñi ngi xaar tamit ngir àggale mission suñu borom bi subhanahu wa taala waaye mbokk yi Sëriñ Tuubaa dafa waxoon ni sama lépp kiimaan la xoolal fii lii mu wax ilaahi dafa wax ne ilaahi ilal muxtaari maxtaara husrifan wasalli bi taslimin alayhi wa sharrifan lu mu ci teg ilal muntaqa nga xam ne Sëriñ Tuubaa mbiram lépp rek dafa yéeme boo koy topp ci xam-xam bayit yi léegi nii la ma dikkal rek ma xool ko am sëriñ bi ni ilaahi ilal muxtaari maxtaara husrifan wasalli bi taslimin alayhi wa sharrifan ilal muntaqa awsil sururan wa qaddiman wa minni taqabbal xidmati wal tuaziman xooli sëriñ bi wax ilaahi yow yàlla isrifan soppil maxtaarahoo lam tànn ko ilal muxtaari jële ko ilal muxtaar mooy Seex Sidi al muxtaar rek wasalli bi taslimin alayhi wa sharrifan ta nga yonente boobu di muxtaar te ñu tuddee ko Seex Sidi muxtaar nee na nga jullite sëlmal ci moom te nga sellal aw askanam waaye nag ilal muntaxa bu boobaa nag ba loolu am na nga jël yëf ya ilal muntaxa yóbbu ko ca muntaxa ilal muntaxa awsil sururan wa qaddiman wa minni taqabbal xidmati wal tuaziman macha allah
waaye sëñ bi lii leer na waay mu ni ilal muntaxaa na nga jël liggéey bi joxal ma ko muntaxaa aw sil na nga àggale suruuran mbégte yëpp nag waaw mbégte yëpp Cheikh Mouhamadul Bachir ñu tudde ko am mbég al Bachir kiy bégale sëñ Tuubaa ni na nga àggale te muntaxaa mbooleen mbégte yëpp waxat di man te nga jiital nag yow yàlla ma la yaa nga jiital wa min nii ak ca man nag taqabal na nga nangu xidmat yi sama liggéey na nga ko nangoo ci muntaxaa wala tu'azzi man te nga màggal ko xam nga lii du yëfi nit lii du yëfi nit ndax yëfi nit xel da koy peeg xel day peeg yëfi nit xam ni fii la commencé xam ni fii la yam waaye yëfi suñ borom moom kenn mënu koo peeg xam nga émission bii di weesu damaa waxoon benn wax damaa wax ni mag ñi àndoon suñ Tuubaa dañoo fàtte seen bopp dem ci suñ Tuubaa ndax dañoo gis suñ yàlla ci suñ Tuubaa moo tax maam mbirum suñ Tuubaa mbirum suñ borom la li tax mu naan ki ma jaaxal mooy ki ma bañ ndax damaa xamul nan laay def ak moom lu waaye man di wut si ci man bu ñëwee mën na ko faa fekk moo xam àddina la moo xam alaxira ndax suñ borom a fi nekk waaye ki ma jaaxal mooy koo xam te ni damaa bañ waaye ki bañ sëriñ bi mooy koo xam da koo xamut naar ba nee na ko woon ku la bañ daf laa xamut waaye ku la xas xam du la bañ ndax kenn bañut lu baax waaye bayit yi moom ci miracle suñ Tuubaa la bokk ilal ilahi ilal muxtaari maxtaarahu sarifan wa salli bi taslimin alayhi wa sharrifan ilal muntaqa awsil sururan wa qaddiman wa minni taqabbal xidmati wal tuaziman xam nga sànq wax naa benn wax nee naa Cheikh Sidi El Mokhtar mooy sëtu Serigne Touba bi fi mujj ci koo xamante ni mujj naa noyyi ngelaw loo xam Serigne Touba noyyi na ko ndax 1924 ak 27 ñetti at la 24 25 26 27 ñetti at ba ñeent kon fekkente ne fee Serigne Touba doonte ñetti at la ak ñeent at waaye Cheikh Mouhamadou Mountakha fekkandiwu ak sëñ bi kon moom mooy sët bi njëkk a ñëw ginnaaw Serigne Touba ma des na ko wax comme ni suñ baara radiyallahu anhu nekkee woon sët bi njëkk a ñëw ginnaaw doomi Serigne Touba yi ma nees nañu Cheikh Mouhamadou Mountakha mooy sët bi njëkk a ñëw ginnaaw Cheikhul Khadim lii nag ku amatub seetlu doo ko mën a bàyyi xel léegi bu fekkee Cheikh Mouhamadou Mountakha xafisahullahu wa rafaahu dafa ñëw tudd Mountakha an naqaaw mooy lu set loo xam dañ koo segg ba mu set wëcc mooy an naqaa kon bu fekkee dafa ñëw ci jamono jooja mbirum sëñ Touba képp koo xam te ni ci dereti Sëriñ Touba nga bokk ci maam mu jur sa baay mbaa mu jur sa maam ci nga xam te ni nekkoon nañ ci jamono joo xam sëñ Touba man ci ñëpp jeex nañ jeexee ci Cheikh Ahmadou Mountakha maanaam mun a ataf xatiir la ab jàdduwaay la bu dangereux ndax nag jamono joo xam te nii ku gisoon Sëriñ Touba ci ay sëtam wala ku xamoon Sëriñ Touba ci ay sëtam wala ku dund ak Sëriñ Touba ci ay sëtam nekkatu fa day nekk jamono joo xam jamono jooy waar la kon nag jamono ka war a ñëwaat nag di moom jamono jooju kon bu tuddee Mountakha xel yi war a dal kon bu tuddee Mountakha kon xel yi war a dal kon li ma bëgg mooy murit yi mbir yu mel nii dañ koy jàngat di ci bàyyi xel ndax dana yokk seen pas-pas dana tax ñu xam ne liñ yor du hasard du luy ñëwee par hasard rek waaye mbir la moo xamante ne nii suñu borom moo koy séddaleel boppam kon mbégte moomu sëriñ bi wax ni bu muxtaar paree nañ ma ko joxal Mountakha mbégte moomu kon mooy mbégteem Cheikh Mountakha bi yonent bi daa wax ne wa tabassumuka fi wajhi axiika sadaqa muuñ ci kanamu ab jullit rek ab sarax la Cheikh Mountakha foo gisee muuñ la njëkk rek xoolal li mu wax mu ni bu fekkoon Cheikh Sidi El Mokhtar ay bakkan ñoo koy jot kon maa njëkk daanu te dinaa daaneel ñu bari kon naa faagal ñu bari lii mooy ak bëggante ci yàlla lii mooy ak bëgg mission bu Sëriñ Borom lii mooy bëgg lu baax waaye waa Daaru Salaam tey 150 millions ñu indi ko daa ko indi depuis jamono Cheikh Moustapha al Karim boole ko almet wax ne saa yi nga ko joxee naan sëñ bi almet gaa ngi nii ba neexee lakkal mooy yaa ñu moom yaa moom alal ji mooy Sëriñ Mountakha daa xam su may dem Sëriñ Sidi Mokhtar damay jël sama bopp bàyyee ko ba pare bàyyiwaat ko boppam moom it waaw dama koy bàyyee boppam ba pare bàyyiwaat ko sama bopp kooku mooy xaqiiqatul murid ñu ko Sëriñ Tuubaa waxee dëgg-dëgg murid ngay mel ni ab néew ci kanam ki lay sang maqsad boobu rek la doon taxqiiq buñ waa Daaru Salaam di dem ci Sëriñ Sidi Mokhtar yónnee ni ko dañoo bëgg a indi addiya ji
ñoo bëgg a indi addiya ji lim bi nangam la kañ nga ñuy mën a recevoir loolu ci ñetti fan lay toll doole ñeent. Cheikh Sidi Mokhtar ne bàyyi leen ba àjjuma. ci yàlla. bàyyi leen ba àjjuma ngeen ñëw allahu akbar àjjuma ji ci lay ñaan Cheikh Sidi Mokhtar ñu war a tey ñu dem yóbbul Cheikh Mountakha addiya jooju xam nga ni ñooñu xaalis waruñ xaalis. ak borom Tuubaa. leen itteel mooy mission bi Serigne Borom subhanahu wa taala xam nga mbir mi li tax mu xaw a neex mooy. bi fi doomi Serigne Touba yi nekkee ba jeex. dañoo jàppoon ni mbir ma àdduna tukki na jeex na. waaye jëmm ji di suñ Muntaxa keroog ba suñu saa yu jógee. ci jotaay ba maa ngi fa woon. daa wax bu am solo. dafa wax ne saa yu lu mel nii musaa am. nit ñi jàpp ni àdduna lay jeex. waaye nag suñu borom tàggat na ay jëmm yoo xam dañ fi bàyyi te kenn du leen foog. te ñooy defar lépp. nekkete moom mii ci la bokk kon. kon noonu ko doomi Serigne Touba yi wóoloo woon. ku ci fi bàyyi ko di ko taxaw. te ka ko njëkk a impôt ka ko njëkk a wan nit ñi ka njëkk a wan suñu Muntaxa nit ñi mooy Cheikh Mouhamadou Mourtada. moo njëkk a taxaw ni ko su ma ñëwul del jiite. moo njëkk a taxaw ni ko kilifa gi fi bàyyi ko bu ma ñëwul del ko jiite tamit. kon dafa mel ni kon Serigne Mourtada dafa xamoon mission suñu Muntaxa. mu dénk ko boo xam ne ko taxawam moo fi jógee. mu taxaw ko taxawu Cheikh Saliou. ba pare. mu jógee fi mu taxaw ko ba pare joxoon ko ndigal ko del taxaw ñëpp. xam nga loolu du ay du mbirum caaxaan. kon doomi Sëñ Tuubaa luñ junj rek mooy li fi nekk. kon daal ñu ngi koy ñaanal. suñu borom sàmm ko te aar ko te mission bii mu yor nag. yàlla dimbali ko mu àggale ko ci sagoom. ndax ñëpp a ko yéene. ñëpp a ko yéene suñu Muntaxa mooy ko amatum noonu. mooy ko amatum noonu. gis ngeen fan yee bi ko fi gaa yi di jéem a kii gis ngeen ñi koy wax ñëpp. ñëpp a ci wax. waaw kon nag alhamdulilahi rabbil alamin dañuy wax rek ni laa narda illa ma yurdi rabbana duñ gërëm loolu lu gërëm loolu suñu borom. Cheikh Sidi El Mokhtar metti na lool tiis na lool ndax it lim fi réalisé ak lim fi liggéey dafa rëy. jumaa yi lim ci def lépp. lim def ci ak bennale tarixa yi ni mu leen defee benn. ni mu fexee ba maanaam ñaari it amatut. la sa yonent bi wax ni inna ibni hada sayid wa sa yuslihu llahu bihi bayna fi'atayni baghiyatayni sama doom ji ab sang la daa uf Ousseynou daal ni sama doom ji ab sang la te it suñ borom dana yéwénal ci moom ñaari kuréel yoo xam dañuy noonu Cheikh Sidi El Mokhtar nekk doomi Sëñ Tuubaa ji fi mujj mooy doomi Sëñ Tuubaa ji mujj Cheikh Sidi El Mokhtar ndax wax naa la ko léegi nee naa la mooy ki mujjee noyyi ngelaw loolu Sëñ Tuubaa noyyi ci saayir kon mooy doomam ji fi mujj kon ndax 24 25 26 27 ñetti at sëriñ bi bàyyi ko fi keneen ku ñëwaat ginnaaw sëriñ bi nga ñëw kon mooy doomu sëriñ bi mujj bu loolu amee nag kon mu yéwénal mboolem kuréel yi nekkoon biir Sénégal fexe ba ñëpp nekkaat benn kon kay loolu day taxqiiq ni lay sëriñ bi waxoon ne sama lépp dafa ndoru lépp yonente bi alayhi salaatu wasalaam rek kon mbir maa ngi noonu nañ xam ne daal mission bi mission xam-xam la mission diine la mission l'islam la ndax suñu Muntaxa léegi wax na ko ci benn son bu mu doon wax mu ni l'islam jëf la ak yéene ak gëm ci xol daane ak taalibe yi loolu rek la ak taalibe gëm ci xol la jëf ci ay cër ak yéene ci xol la ak wax ci aw làmmiñ ak jëf ci ay cër bu fekkee nag dañoo bëgg a jël wax rek jiital ko ab murid laa rek ab taalibe laa man maay diw man maay nag maay taalib suñu diw loolu du mission bi day ànd ak jëf ànd ak wax sëriñ bañ wax dafa ne tuuba li abdin muridin saadiqin lahuma bi xidmatin aw bi xobbin aw hadiyaati xidma mooy jëf xobbu mooy yéene ji hadiya mooy wax gi ku joxe addiya nga xaar nga dem ni addiya yaa ngi nii kon mooy wax gi kon ak taalibe loolu rek la waaye du nekkut gën a réyum mbubb nekkul leneen ak sëriñ tamit nag ak sëriñ naka suñu Tuubaa définir woon nag ab sëriñ moom mooy ki nga xam te ne day gindi nit ñi dend ci diine képp koo xam te ne dangaa jàpp ni ab sëriñ nga ci aw sant rek te gindi woo kenn jàlle woo kenn xamal ni yàgg bant bee yeneen doo ab sëriñ mooy de suñu Abdoulaye waxoon suñu Moussa Bassirou mi bu gisoon ci man loolu sëriñ bi sere la sax du ma ko téyelati kon boo bëggee nit ñi nangul la kon dañuy gis ci yow sëriñ bi gis ci yow sëriñ bi mooy gis ci yow yàlla rek ndax sëriñ bi léppam yàlla la woon mooy jaamu suñu borom te bañ koo bokkaale te topp ci yoonu Sëriñ Tuubaa yi nga xam te ne mooy yoonu lislaam loolu rek mooy mbir mi kon jàpp leen ni kon mission bi moom taxawut dëgg la
mission bi moom taxawut la sëñ Bass Abdou Khadir waxoon ne Serigne Touba saxaar guy dem la rek kon saxaar gi moom du taxaw mukk kon amatub gaar dëgg la gaar ba mooy kañ kenn ku nekk daa am gaar booy wàcc rek waaye saxaar gi du taxaw moom ilaa yow mi naf fi suuf ba keroog suñu borom di wal ci boftu ba kon daal mbir mi murid yëpp nañ xam ni mission bi du taxaw kenn ku nekk nag mission bi bul taxaw rek ni suñ mun taxaw rek mission bi déedéet suñ mun taxaa dafa nekk capitaine mission bi waaye mission bi nag am nay chauffeur am nay apprenti am na ay client waaye fexeel ba nag bu nekk client boo xam ne fa oto bi aw rek mu ni oto baa ngay dem kon baax na fexeel bay def nag fexeel ba buñ nee ab taalibe bi nga boo wéetee ci sa toog yow dong nga ni waa man murid gi lan laa ci def ndax sama dërëm mus naa dem ci murid gi dem gu wóor mu leer ma lii ci jumaa ji la dem ci misaal ndax samay wax mus naa jagal yoonu murid lu ma lan laa mus a defal Sëñ Tuubaa kon kenn ku nekk boo toogee ba wéet ci sam néeg war ngaa xalaat ni lii kat maa ko defal Sëñ Tuubaa bis boo calculé xamoo lenn loo defal Sëñ Tuubaa booy boo nga xam ne yow tey jii boo faatu woon tamit mënoo bokk ci njabootu Sëñ Tuubaa ak koo mën a doon nag kon mbir mi du caagane rek wax la ak coow ak solo ay mbir mi diine la ak jëf ak lislaam képp ku bëgg ñu topp la rek toppal yàlla topp Sëñ Tuubaa ci biir topp yàlla gi wa atiu llaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum yoonu Sëñ Tuubaa moom day gën a jage rek dëgg la ndaxte sëriñ bee ñu waxal boppam demal ca Muxtaar jox ko bu paree nga jox Muntaxa bayit yow kenn du wax ni du bayitu Sëñ Tuubaa kenn du wax ni du bayitu Sëñ Tuubaa kenn du wax ni du waxi Sëñ Tuubaa Muxtaar gi leer na Muntaxa gi leer na naam yonente bi lay waxal waaye Sëñ Tuubaa saa yu wax yonente bi tur ba mu koy woowee day tolloog étape ba mu toll dem na ba saa yu tuddee yonente bi saa yu tuddee doomam sax fa mu toll ci liggéeyu Sëñ Tuubaa kooku di ñëw fa noonu la fay tuddee Mouhamadul Moustapha bu toll daraja istifa boo ñëwee Moustapha lay tuddee bu toll daraja fadl boo ñëwee fadl lay tuddee bu toll daraja qudra Abdul Qadir lay tuddee tawxiid mu tudd la Abdul Ahad al amaana mu tudd la Mouhamadul Amin koo xool ci njabootam ak doomam bi as salaax mu tudd la as-saalih as-saalihu alladi yukammilu amal mais Sëñ Tuubaa yàgg nañoo wax as-saalihu alladi yukammilu amal saalih mi nga xam te ni mooy mottali sama yaakaar kon kay war nañoo xam Sëñ Saaliw moo fi mujj doomi Sëñ Tuubaa kon mbirum Sëñ Tuubaa kon du lu ñuy tardone Sëñ Tuubaa li may wax rek saa yoo xam te nii sa xam-xam mi ngi gën di yokk su la Sëñ Tuubaa defalee tawfiq su la yàlla defalee tawfiq da ngay gën di jàpp Sëñ Tuubaa di ko gën di bëgg lu sa xam-xam di yokk rek ngay gën di bëgg Sëñ Tuubaa ndax da ngay xam ne kii léppam yàlla la woon waaye nag bu la yàlla defalee tawfiq lu sa xam-xam di yokk nag ngay gën di réer ci Sëñ Tuubaa di ko gën di bañ kon xam-xam dana réeral nit dana gindi nit yàlla nañu yàlla defal xam-xam te mu defal ñu bu ñuy gindi kon lii mooy li nga xam te ne nii moo am ci mbir mi sëriñ bi mbirum suñ borom la taxoon rakkam yaag mbokkam yaag ñëpp bàyyi seen bopp fàtte seen bopp maam Cheikh Anta ñoom maam Mor Jaara ñoom borom daaru suñ Masamba ñoom suñ Mbàkke bi sa ñoom suñ daaru Asan Njaay ñoom Cheikh Issa Diène ñoom kilifa yooyu yëpp ñu fàtte seen bopp fàtte seen i day fàtte seen i baay ngir jëm Sëñ Tuubaa yow gis yàlla ci moom te ñoom nag duñu ay yaafuus duñu ñàkk fayda ñu am fulla lañ ndax kenn ku ci nekk boo jàngee histoire am xam ne kii ku am fulla la waaye nag la tax mu fàtte boo xam nag du caagane ak ñàkk fayda la de waaye daa am lu mu gis lu mu gisul feneen dafa am lu mu gis ci sëriñ bi te gis ko feneen loolu tax mu fàtte boo xam ngir sëriñ bi képp ku fàtte sa bopp ngir yàlla jël la fàttaliku la nit ñi fàttaliku la képp ku fàtte sa bopp ngir yàlla rek yàlla jox la cër bi sëñ bi dafa waxoon ni gor su xam li mu war a xam te yàqut boppam bis dana ñëw ñu ne ko lii yow rek yaa ko mën a jiite loolu dal suñu Muntaxa tey gor la su xam la mu war a xam te mos ta yàqu boppam moo tax tey jii penkook sow yëpp àndandoo ni ko yeewa te bu ñëpp àndoon ni ko yeewal tamit te Sëriñ Tuubaa àndu ci yàlla àndu ci du doon moom mukk kon lii la kon nañu ànd ak moom ci fulla ànd ak moom ci fayda ànd ak moom ci xam-xam mission bi nag fi ñu koy xaar kenn du digal sa kilifa waaye am nañu yaakaar lool ni yii di ñëw dana ko bàyyi xel bu baax a baax a baax ndax itteem la woon muy xam-xam académie mi neen moo ko fondé teg fa maktaba boo xam te ni maktaba bu mag a mag jëli boroom xam-xam bu mag sañtel ko Touba jox ko mu jiite maktaba di jàngale nga Abdoul Ahad Sané di suñu collègue di suñu mbokk magi daara
kon kooku yaakaar nañ ne bu jiitee rek xam-xam dana dund université bi mag boobu ngeen doon dégg kañ ko woon kii lépp ay xalaatam la woon at mu jot mu dalal borom xam-xam yépp ci benn jotaay woo leen jox leen ñu añ waxtaan ak ñoom ci masaayil yi nga xam ne mooy xew ci xam-xam loolu mu ngi ko doon def kon am nañ yaakaar ni xam-xam dana jëlaat place am nañ yaakaar ni xam-xam dana ñëwaat am nañ yaakaar ni diine dana gën a taxaw ah Sëñ Tuubaa ko wax ne ilal muntaxa awsil sururan wa qaddiman ilal muntaxa awsil sururan wa qaddiman Sëñ Tuubaa nee ko yaay nekk mbég mi te nañ la jiitali wa qaddiman te it sama mbir day yéwén ci yow kon nag lii mooy mbir mi bay xasida Sëñ Tuubaa moom loo ci jeex fekk ko ci lu baax loo ci jeex fekk ko ci ndax sëriñ bi li ma la wax rek yàlla bu la xasee jox na la te sëriñ bi yàlla ko jox lépp wa awrasna al qawma alladina kaanu yastadafuna mashariqa al ardi wa magharibaha allati barakna fiha loolu rek mooy mbir mi wasalaamaaleykum wa rahmatullah bu fekkee am na ñu nekk ci ligne bi ñu macha allah. jërëjëf imam yaakaar naa ne li nga fi génne tey ci xasida yi am na solo lool xanaa li ñuy def rek dañuy jël mbokk bi la ci ligne bi bismillah waaw gis naa waaw xaar waaw dégg xaar ci kaw. bismillah sëñ bi bismillah waaw bismillah sëñ bi bismillah jëgal kaay bisimilah. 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 bisimilah Siam bisimilah. allo. bisimilah. waaw xaaral. waaw bisimilah. bismillah bisimilah. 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 maaleykum salaam. allo. tegal xasida tuuti rek la. saa da nga indi kii casque bi pour ñu mën wala waa ji imaam jërëjëf imaam yaakaar naa ne li nga génn ci muxaddimaat googu am na solo lool. am na kuy laaj numéro bi joxoo waaw 219 219 96 95 212 219 95 96 waaw 86 95 96 95 waaw mooy numéro jokkaay buum bi kon imaam ñi ngi sant bu baax ci leeral gi nga xam ne xam naa ne sax lii nga indi ci seetlu googu ci muxaddimaat yi ci bëri seetluñ ko waaye loolu lépp mooy li nga wax rek moom Sëñ Tuubaa lépp mu mat te loolu li nga wax ne mbiru Sëñ Tuubaa moom kanam rek la jëm loolu lislaam la ndax ku ne xam ne ne bu ñuy dellu soxla tuuti rek ci ne salsam bi mu fi jógee teew bésu tey bii diine ji lu ñuy dox kon loolu itam day mel ni rek loolu sëriñ bi lu mu dond la ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam muy lu am solo kon yaakaar naa ne waaw kon ñu jëlaat mbokk mi ne ci ligne bi bisimilah. waaleykum salaam wa rahmatulah. bisimilah muy Saare. asalaamaaleykum. maaleykum salaam waaleykum salaam wa rahmatulah. dañu maa war a teg suñu xaari mat góoram rek. dinaa di wax xaala inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ñu ngi leen siyaare sëriñ bu tedd bi. day ñaan seen taxawaay boobu yàgg. sëriñ xaari moom itam yal na yàlla sëriñ Tuubaa gën a guddal fanam ak bokk ci julli yi nekk yëpp. ñu ànd sopp sëriñ Tuubaa. man mën a àggale liggéey sëriñ Tuubaa yi fan sopp fekkee. jërëjëf bu bari rek. man mën a gën a jàppale ci liggéey sëriñ Tuubaa. amiin amiin maam projet. xaaral ma dugal ci kaw. waaw bisimilah Mouride. allo. bisimilah. allo. allo. waaw xaaral ñu dugal ci kaw. bismillah ah bisimilah. waaw bisimilah. lay nuyu di la ziare. waaye nag di nuyu suñu imam boobu sëñ Xaadim Buso di nuyu sëñ Saliou Samb di sant di gërëm
waaye di ñaanal suñu kilifa gu mag googu fi jóge sëñ Sidi Muxtaar Mbakke yal na yàlla yokk ay leeram te taas na ci barkeem. jërëjëf. di sant mbokki jullit ak mbokki taalibe yëpp yi nga xam ne tey jii daje woon nañ fee ca soppee xaadim ya. yow la kan kooku la xaadim Mbay. du la dégg di. xaadim nag am na loo xam ne nii. képp ku taalibe rek war naa gën a takk. am na mbokk muy laaj ni ci Facebook bi. ndax góor mën naa abandonné soxnaam. ngir yar ko. waaw man na kay alxuraan wax na ko. wahjuruhunna fil madaaji' na ngeen leen gàddaay. ci tëdduwaay ba. bu boobaa nag na nga ko jox dépense yi yëpp waaye teew bu tëdd jotee moom na nga ko gàddaay dem ci saal ba tëdd fa ba keroog muy yaru bu fekkee dafa tee yaru ci mbirum diine la bokk. wallaahu alam. macha allah bisimilah mbokk mi ligne bi. allo. waaw bisimilah. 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 asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah. dégg maam maanaam ñoo ngi lay nuyu di la ziare. di nuyu suñu imam bu tedd boobu sëñ Xaadim Buso yal na yàlla fayal na ko. amiin. ziare sëñ Saliou kat sàmm bu baax ci kaddu yu rafet. waaw ñi nekk ci ligne bi moo bari ak ñi yor ay laaj. ca soppee Xaadim Rasul ya. suñ birima Xaadim Mbay. suñ birima ubbil ko rek mu wax. waaye bala maa ubbil ko loolu ziare mbokki julli bi. ubbil suñ birima allo. ñi ne ci ligne bi moo bari lool te yor ay laaj moo tax ñu waxoon ni comme wax nañ ci ba pare témoignage yi xam naa bu fekkee am nay laaj rek ñu laaj xam naa. ñu ngi jégalu bu baax. waaw ñun di jégalu rek ñun dañ doon jàllale suñu kaddu. ndax danoo am liggéey bu ñu doon def rek doon ko jàllale. dëgg la ndeysaan. waaw jërëjëf jërëjëf sëñ Birama. kii dafa laaj ni ndax man ni yu sobe la xam naa li tax mu laaj ko mooy dafa am masala bi dafa am ak wuute. waaye bu dee ci ngirum imam Malik moom ñoom dañuy wax ni man ni yu sobe la. ngirum Malik dañoo wax ni man ni yu sobe la bu laalee sa mbubb faw da ngay raxas mbubb ma. bu dee imam Ahmad moom daa wax ni du sobe. ñoom dañoo wax ni man ni du sobe. maanaam waxuma génn man ni waaye jëmmi man ni bu laalee barab wala jullikaay wala ay yére ñoom ñu wax ni du sobe fañ ko teg it ay adilla la waaye Maalik it fi mu sukkandikoo moom it ay adilla la ay tegtal yu wér a wér la ala kulli xaal daal bu fekkee ci ngiru imam Maalik nga nekk Maalik moom dafa jàpp ni man ni yu sobe la wallahu alam. jërëjëf imaam jërëjëf kon xam naa dañuy dugg ci biir laaj yi. imaam kon loolu nga xam ci li nga xam ne moom lañu sëriñ bi fàggul te muy lu leer loo xam ne noonu nga ko indee ci xasida rek lu am solo la te yaakaar naa ne ku ko déglu kat da nga xam ne Sëriñ Tuubaa moom lépp bu amee laaj rek waaw kon ba tey rek ñuy képp koo xam ne itam am na loo bëgg a leerlu ci sa ibaadaat ci sa diine incha allah rabbi soo wootee rek imaam a ngi fii dina la mën a toll ci kéem li nga xamante ne nga koy laaj kon ba tey imaam ñu desuwaat tuuti ci laajte yi ndax noonu nga wax ci Sëriñ Muntaxaa ci nangu gi ak taalibe gi ak li nga xam ne jungi na ko julli ko taalibe yëpp mooy moom loolu rek moo ko ñor ak taalibe te loolu li nga wax itam ci ab jullit nekkul ne da nga naan ab taalibe daal rek te doo jëf ñu bëggoon xam tuuti nag ci wàllu jëf googu ci jëf ci lislaam ana li nga xamante ne rek doon na ko dina ko jural ki nga xam ne mi ngi jëf ci lislaam ak maqaama yi nga xamante ni bii rek war na ko mën a am ci jëf googu waaw jëf moom dafa bokk ci ponk yi maanaam jëf mënut a ñàkk mu ànd ak yéene ju ànd ak jëf amul njariñ jëf ju ànd ak yéene tamit ak naafiq la faaw kon jëf ak yéene dañuy lëngoo mën a ànd nit ki mën a jariñu bu ëllëgee. waaw jërëjëf mbokk mi ci bisimilah waaw bisimilah. waaw loolu jëf loolu la. bisimilah. waaw bisimilah waaw bisimilah. bisimilah. waaw asalaamaaleykum. maaleykum salaam. waaw ginnaaw bu nu ziaree imaam. ndax jëmm ji fi jógee nuyu faw nu wax ci moom ndax lépp ci biirub laaj la ndax nit su fekkee dafa génn àddina ñuy leeral ginnaawam. am ñoo xam ne nii am na lu mu seq ak ñoom te ñooña nanguwuñoo wane seen diggante ak ka fi jóge
loolee lu ci lislaam wax loolu lay laaj waaw lu ay bor la wala ay bor yuñ ko yoreel waaw yuñ ko yoreel ndax moom am na ñu mu tuddoon ne amel nañ ko am na ñoo xam ne dafa amoon ay seede wala moom de moo waxoon ci gémmiñam ay doomam it wax nañu ala kulli xaal suñu borom dafa wax ni ida tadaayantum bi dayn ila ajalin musamman faktubuhu su ngeen lebanteeti bor na ngeen ko bind bu fekkee bind amut it mu ami seede bu fekkee nag bor binduñ ko te amuti seede bu boobaa moom diis ci mën a àtte borom ka ko yore mooy ragal yàlla rek dem fay ko waaye lislaam amul benn tor bu mu koy teg bu boobaa waaw jërëjëf macha allah jërëjëf imam tontu ngay tontu boobu ci wàllu jëf kon mel na kon lislaam du ay waxi kese taalibe itam yaakaar Sëriñ Tuubaa rek toog di durus ci xaside yi di durus alxuraan bi loolu itam dafa war a ànd ak di joxe ndax joxe bi li muy firnde noonu nga ko waxee rek ci wàllu abdul muridin saadixin loxo moo bi xidmatin aw bi hubbin aw addiyaati addiya googu nag mënta jàpp kon ñu jëlaat mbokk mi ne ci rajo bi asalaamaaleykum waaleykum salaam wa rahmatullah ñu ziare bu baax ñu doon ziar baax alhamdulilah ma ne laaj bi ma doon laaj mooy ak ndax mën naa def testament maanaam miraas boppam wala ko fi yàlla jëlee déedéet jërëjëf waaw bisimilah ab jullit mënut a def testament mënut a miraas boppam te faatuwut lim man rek mooy dénkaane mën naa dénkaane sama alal kat nañ ma ci defal nangam waaye mënut a def testament. salaamaaleykum. waaleykum salaam kayit. dama doon laaj quoi dama doon julli tàkkusaan. ok. léegi ñaareelu rakk bi dama tarifaatee rek jóg tari ma saar léegi dama pare nag ma ne comme wàññi na ma si ko baax da ma doon laaj moom xaarim bu sol. tariwoo saar. waaw ci ñaareelu rakk bi waaw. dama ju fàttee rek la tari. kon da ngaa wàññi kon waroo sujjóot baax da xam la ngay sujjóot. xam la laa war a sujjóot. waaw ndax da ngaa wàññi jàppal ne wàññi xala dolli ba jël régal boobu rek wàññi xa dolli ba. waaw. waaye jàppal lii wàññi xa dolli ba wàññi dolli xa. wàññi xa dolli ba wàññi xa. wàññi dolli xa. wàññi dolli xa. xam na ok. waaw wàññi xa dolli ba wàññi dolli xa. jërëjëf waaw imaam kii dana noonu nga wax moom ci wàññi xa dolli baax nee na maanaam booy julli xabla ak booy julli baax de noo koy defee. sujjóot xabla moom avant ngay sëlmal boo taayaay ba war a sëlmal da ngay bàyyi bañ a sëlmal daal di sujjóot ñaari sujjóot taayawaat doog a sëlmal kooku mooy xabla salaam njëkk ngay sëlmal bu dee baax de moom da ngay sëlmal ci julli gi ba pare sujjóot yeneen ñaari sujjóot daal di taaya doo sëlmal. waaw bisimilah. waaw Mamara. bisimilah. waaw imaam laa bëgg a laaj parce que sànq waa ji dafa tontu mu ne xaw ma nit mënul def testament segam faatuwul. donc dénkaane ak testament laa bëgg mu leeral ma ko lan moo leen di wutale. dénkaane dafa am ay charte bi ci njëkk mooy mënoo dénkaane lu ëpp ceeru alal ji beneen charte bi mooy mënoo dénkaane jox sa alal koo xam dafa bokk ci ñi war a doon bu bokkee ci ñi war a doon faw ñi war a doon d'accord ni da ngay dénkaane may koy dara te alal ji ca mu ëpp ñetti ceer bu mu ëpp ceeru alal ji maanaam bu ñu xaajee alal ji ñetti xaaj bu mu ëpp benn xaaj bi rek nga mën a dénkaane testament nag moom mooy nga wax ni sama alal ji nañ ma joxal diw nangam sama kër ga nekk diw barab saa nañ ko jox diw nañ def nangam kooku nit sañu ko ci alalam. waaw bisimilah. waaw di leen ziar bu baax. waaw ñu ngi delloo ziar bu baax. dama doon laaj loxo. booy julli ndax mën nga cee jàng xasida parce que voilà. laaj bi laajoon nañu ma ko tontu woon naa ko jàll na da ngay dem ci YouTube bi nga xool li ma ci tontu woon. ak sax bisimilah. jërëjëf. mbokk jullit mbokk télé bi 212 219 9695 bisimilah. salaamaaleykum. maaleykum salaam wa rahmatulah. waaw sëñ Ba ñoo ngi leen di ziar. delloo ziar bu baax. di sant ci moom ci xam-xam bi vraiment dal na xelu taalibe yi. mais suma question mooy dama doon julli. ñëw ba war a taaya. bi ma commencé taaya. may jàng alxuraan. may doon laaj nag loolu naka lañ koy defaree. bu ëllëgee booy julli da ngay fexe ba xàmmee taaya ak alxuraan rek.
da nga koy jéem a bàyyi rek kon. ah kon baax na. waaw bisimilah bisimilah. jërëjëf imaam jërëjëf yaakaar naa ne. kii dafa wax ne asaka ñen ñoo ko war a lekk. asaka ñi ko war a lekk suñu borom lim na leen. innama sadaqaatu lil fuqaraa yi ba ay jeex. bisimilah. maa ngi jégalu maa dellu si waat de. aja waaw. di mbirum testament bi. maanaam waaye comme mënoo def testament. ndax man ngaa génne par exemple ab doom bi ji bu mu doon bu mu laal sama alal. ah. ndax man ngaa génne sa doom sa alal. ni bu mu day dee. ni bu ma testament est-ce que man nga ni jiw bii sama alal mayu ma ko ci dara. déedéet sañoo ko sañoo wax sañoo xañ kenn ci way doone yi sañoo koo xañ ci sa alal sañoo xañ kenn ci sa alal ci way doon yi. ok ça jërëjëf bisimilah bisimilah alors bisimilah ça c'est bisimilah. du am wàññi. jërëjëf imaam jërëjëf. waaw ñu ñëwaat mbokk mi ci rek bisimilah bisimilah. bisimilah. waaleykum salaam wa rahmatulah doo xaw a yëkkati kàddu gi tuuti waaw. waaw ñu ngi siyaare sa xarit bu baax. jërëjëf ñu ngi leen siyaar bu baax. waaw ne kàddu gi. waxal bu baax dégguñ la. di nga yëkkati kàddu gi tuuti waaw. damaa judd ba pare ba taaye ba pare. asalaamaaleykum. waaye dama doon sikk sàkk ndax première rakk bi. ndax. Faatiha wala sëriñ ba. baax na. ngay sikk sàkk na tari nga Faatiha am déet. bu fekkee da ngaa baaxoo sikk sàkk nga xam sikk sàkk mooy sa aada. bu boobaa jàppal ni loola dara nekku ci seulement la rek nga dem bu fekkee ne sikk sàkk du sa aada bu boobaa ca la ñuy wax ni bu fekkee wóor na sikk sàkk gi maam lëng na mu leer la lii kat yow mi li gën a lëng mooy maanaam da nga ko fàtte da ngay àgg da ngay fayal rakk boobu boobaa wallaahu alam. jërëjëf imaam yaakaar naa ne tontu boobu leer na ci kooku di julli di sikk sàkk ndax tari na Faatiha wala tari na taaya kon yaakaar naa ne noonu ko imaam waxee rek kon ñu jëlaat mbokk mu ne ci ligne bi bisimilah. waaw Baye Cheikh waaw bisimilah waaw. salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah. maa ngi leen di siyaare sëñ Xaadim maa ngi leen di baax di leen siyaare. Mboob sëñ Cheikh Mboob jërëjëf Mboob. xam-xam dëgg la fekk man dama doon laaj ba xam. bu ñu mënee baaxee classe bi muy dégg. naka lañ koy defee daal ak itam ndax jaadu na pour ñu di ko def. bëggoon ci am daal lu leer. ñu koy defee itam bëgg naa ko xam. ndax dafa am solo trop sama dégg ko. waaw jërëjëf maa ngi lay siyaare baax di siyaare. jërëjëf Mboob jërëjëf. allah ci Cheikh moom jërëjëf. jërëjëf moom jërëjëf. bisimilah imaam. Sëriñ Cheikh Mboob ñu ngi lay nuyu di la siyaare bu baax a baax salatu tasbih dafa am ay borom xam-xam yu bari yi koy jéem a diingat waaye lu sax la ci sunna am na ahadis yu rot yoo xam te ni yonente bi alayhi salaam moo ko doon xamal baayam Abbas moo ko doon jàngal na ko ci anam goo xam te ni anam gu mat sëkk la wax ko ni ko boo ko mënee def ci at boo ko mënee def ci sa dund benn yoon boo ko mënee def ci bis ajjuma bu jot wala semaine bu jot dee ko def bis bu set boo ko mënee boo ko mën semaine bu jot boo ko mën weer bu jot boo ko mën at mu jot benn yoon boo ko mënul nag nga fexee ba koy def donte benn yoon la ci sa dund loo xam ko def nii bi waaw bisimilah. ñu jël mbokk mu ne ci bisimilah. asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah. sëñ Mamadou man la daal maa ngi leen di siyaare lu te kontaan bu baax ci waxtaan wi ngeen indi tey jii. di siyaare sëñ bi ñëpp ndax ñun ñu dëkk Touba xam nañ ni sëñ bi moom aw doxinam ndax suñ dëkk ca Coroñeen moo ko nga ne sorewuñ bi ci toppit nga may ma tuuti rek ma andi benn seere bu tuuti ci ki nu yàlla indil muy sëñ Mountakha dana am benn mbokk boo xam ne ba mu koy toppi daa tëj bitigam ñëpp ne def la mu jël petit ceinture takk dem jébbalaat boppam sëñ Mountakha bi mu ko jébbalee mu nekk ci moom ba benn bis ñu am ak màggal te Coroñeen muy dikk sëñ Mountakha boole ko téeméeri taalu bi mu dikk ni lii taxoon ma topp sëñ Mountakha bis ni ki tey xamal ni ñu tey ñii ma àndal bu ma leen ni woon tey bu ngeen dellu Tuubaa na ñëpp dem ci teen bi kenn du fi yàq kenn du fi farante muy lu doy waar. jërëjëf keroog yaakaaroon nit dina ñàkk bakkanam keroog. jërëjëf ok muy
jërëjëf jërëjëf. waaw man kay. ba baax na kon xam naa dafa gàtt baax na jërëjëf sëñ Saliou kon yaakaar naa ne ba tey rek ci lépp rek daa duggaat ci biir ngëneel li nga xam ne imaam indi na ko tey jii ci ginnaaw Cheikh Sidi Mountakha Mbacké. asaka ñu ngi koy jox suñu borom wax innama sadaqatu lil fuqaraai wal masakini wal aamilina alayha wal muallafati qulubuhum wa fi riqaabi wal ghaarimin fi sabilillahi wa ibni sabil. asaka ñi nga koy lekk ñi suñu borom lim fuqaraa wu yeeg masakin yi ak ñi nga xam te ni ñoom ñooy dem di ko bijji di ko jëli jibaayatu zakawaat di ko jëli ak ñi nga xam mu allafa qulubuhum lañ dañuy dooru ci lislaam te seeni xol miinagut wala boog ñu leen di musal duñ ay julit waaye am nañ yërmaane ci lislaam ñu leen di musal ngir bëgg ñëw ci lislaam ak koo xam te ni dañ koo dafa nekkoonub jaam bëgg a jot boppam bëgg a fay ñu jox ko ca wala boog mën naa yor àtte ku dugg ci kaso koo xam te ni dafa nekk ci kaso tooñut bëgg a génn ñu jox ko ci ngir mu génn ak koo xam dafa yor bor ba mënu koo fay ak koo xam te ni day ci sabilullah ñoo xam ne mooy xeex ci yoonu yàlla ak ibnu sabil mooy koo xam ne dafa tukki woon waaye mënta delluwaat fa mu dëkk dafa tukki woon te mënta delluwaat fa mu dëkk bisimilah kooku dañ koy jox loo xam mën na ko yóbbuwaat ba mu àgg fa mu dëkk bisimilah waaw asalaamaaleykum. waaleykum salaam. waaw suñu xaalis maa ngi lay ziar bu baax a baax. ndax jigéen mën naa jiite góor si julli. bu dee ci mazhabu imam Malik jigéen mënut a jiite góor am na ci borom xam-xam yi nag lenn ci am na ci loo xam ne ñooñu sax ay taalibe mazhab mi lañ waaye nekkul lu Malik gis moom am na ci ñoo xam gis nañ ni jigéen mën naa jiite julli waaye ñi gis ni day jiite julli tamit lañ gis mooy ay jigéen rek la mën a jiite waaye mënut a jiite góor jigéen moom dëppoo nañ ni mënut a jiite góor borom xam ne dëppoo nañ ci. jërëjëf imaam ci tontu boobu. incha allah jërëjëf itam ci leeral gi ci jigéen ndax mën naa ji itam déet ak li nga xam ne tontu nga ko ci mosu imaam Malik li nga xam ne suñu tubaab moom la ñu topp ko. kon dañuy tollee sant bu baax rek di fàttali numéro jokkaay buum bi 212 219 9695 212 219 96 95 képp koo xamante ne bëgg ngaa laajte lépp loo xam ne aju na ci say ibaadaat sa jaamu yàlla boo wootee fii incha allah imaam xëy na xam ne la mën a tontu. kon si Sall dafa mel ni am nga laaj booy bëgg a. bisimilah. jërëjëf imaam kii nee na ñiy faral di jël parole. nga xam ni comme ni mu dégg sa waxtaan. mu mel ni xam-xam waxe wuñ ko. jortu la ñuy waxe te ñiy déggit déggewul ni kii waxewut xam-xam. la muy waxi ndax buñ ca jëlee loo xam ne dañ koy jëfandikoo tam nar a indi ay lor loolu la ci lislaam wax. loolu mooy li gën a doy waar. ok mooy amoo xam-xam di jéem a waare. yonente bi nee na ku réeral nit. ci xam-xam. bu ëllëgee ak mooy bokk fu ngeen jëm. moo tax borom xam-xam daa wax naan yàlla bu ma def ab pont boo xamante ni nii ci sama kaw la nit ñi jaar ngir mucc ba pare man ma bañ a mucc. xam-xam dafa laaj sellal. dafa laaj basira mooy nga am gis-gisu xol. am xam-xam bu wér doo ko mën a ubbee ci diine. nekki noonu nga sellal nga xam la ngay def nga bañ caa gis sa bopp. am sa borom rek ci gis saa yoo ci gisee sa bopp rek am ci gàllankoor. waaye képp koo xam samp na boppam ngir jéem a leeral. wàllu diine te amul xam-xam. nga xam ni ma ngay def musiba mu rëy te ma ngay lakk boppam ci sawara. ay yonente bi man kadaba alayya mutaammidan falyatabawwa maq'adahu mina naar. ku wax loo xam te ni waxuma ko. ci diine yi. tuumaal ma ko na préparé barabam ci sawara. wa man azlamu mimman iftara ala allahi kadiban suñu borom nee na kan moo dàqatooñ kii tuumaal suñu borom loo xam ne leer na ko ni amut. wala sax amut waaye bëgg ak rëy ak bëgg koo jox cër rek tax muy jéem a wax ci xam-xam te fekk amu ko comme ca réeral bu ëllëgee lu mu ca jëfee ñoom ñaar ñoo bokk fay ga. jërëjëf imaam loolu leer na imaam kii tamit nee na mi ngi laaj laaj bi ñaari ñoo bokk ndey bay ndax nee na borom nee na dëkk bi nga xam ne dañu koo dëkk ci kër gi am na ci koo xam dafa maandu lool waaye daf daa yorop xam-xam. nee na am na xam-xam moom ndax dégg nañ ko sax ci ay kaset yi muy def. waaye léeg-léeg ñu dégg ci kër gi loo xamante ni nit du ci tàbbal kàddoom dañoo xamul maandu la ndax daa war a wax wala wërta wax. waaye ku maandu la. voilà kulli xaal ginnaaw borom xam-xam la te noppi na. borom xam-xam ñaare su noppee rek. am na lu ko waral ndax wax moom am na wax boo xam te ni ñàkk a wax moo ko gën wax bu amul njariñ wala wax boo xam boo waxee dangay wax lu ñu la dégg ñàkk a wax moo ko gën. waaw man samata najaa ku noppi mucc.
dangaa war a wax leeral ci diine rek waaye soo demee ba mu leeral leen sa wax ji amul benn njëriñ moom daanaka jërëjëf ngay waxal du soppi ko wala dara am na ci borom ñu gis na war a noppi alaykum anfusakum laa yadurukum man dalla idaa ihtadaytum téye leen seen bopp bu ngeen dee ba joxee li ngeen war a def lépp téye leen seen bopp ñii lor mënuñu leen ñii réer mënuñu leen lor am ñeneen ñi dee lu mën a xew ci àddina rek afa nadribu ankum dikra safhan an kuntum qawman mujrimin ndax maam ni ngeen bon ba seen bon gi jegee dayoo dina tax ma noppi du tax ma noppi mukk kon ñaar yëpp am na ci islaay wallahu alam macha allah jërëjëf imaam mel na kon lii saa yu loolu ñu ngi ci doon laaj ki nga xam ne amul xam-xam di wax imaam ndax loolu atte boobu ki nga xam ne dafa am xam-xam ba noppi te du ko laabiree la kooku ana yonente bi nee na ku nëbbu xam-xam ngir bañ nit ñi jot ci bu ëllëgee suñu boroom dana ko def sawar dugal la ci moo gën a yées xam nga xam-xam li tax mu metti mooy dangay nekk ci diggante ñaari pakk ñaari biir suñu la tànc yu metti benn bi mooy soo waxee ci xam-xam ngir bëgg a fés ngir bëgg a feeñ wala nga wax ci xam-xam ngir bëgg a tasaddur bëgg a jiitu bu boobaa yow musiba nga lay doon waaye booy wax ci xam-xam tamit boo noppee it bañ a wax musiba moo gën a rëy kon al aalim yanbaghi an yakuna ala xadar borom xam-xam dafa war a nekk ci moytu bu baax a baax bu moytu dana dugg bismillah asalaamaaleykum waaleykum salaam wa rahmatullah imaam ñaari question la am ci pour jigéen bu jiite ndax liñ ma waxoon ndax bu dee noonu la wala déet ñu ne jigéen ji waru taxaw ci kanamu ñeneen ñi bay ne ci même alignement bi beneen question mu ne ñu ne baatam aussi warul jóg kaw torop bu dee góor dafa digg si fu dugg si dégg ko ndax loolu am na ci solo wala déet xam nga jigéen moom bu dee jiiteem ñi ko wax ci mazahib yi ñoom wax nañ ko waaye ñun suñu mazhab moom jigéen mënut a jiite suñu mazhab ñun jigéen mënut a jiite li koy layal nag fi ñu ko layal mooy xadisu ummi waraqa xadisu ummi waraqa yonente dafa ñëw julil ko ci benn place ci biir këram ni ko bu julli jotee nañ leen noddal nga jiite sa waa kër waaye ala kulli xaal li Maalik wax ne jigéen du jiite moo gën a lëng kon amma kaddu jigéen nag du awra kaddu jigéen du awra waaye bàyyil xel ni bu yuuxoo mbaa mu wax ci kaw bu boobaa dañ koy araamal wala falaa taxdam bil xawli fa yatma'a alladi fi qalbihi marad kooku moom ci lay araam mu yëkkati kàddoom ci kaw waaye jëmmi wax nii rek jigéen du awra moo tax ñu dagan borom xam ne nee nañ bu fekkee jigéen day julli moom dong mbaa mu julli foo xam moroomi jigéenam ñoo ko nekk bu boobaa dagan na mu yëkkati kàddoom ci julli goo xam te julli gu ñu war a bëreel la wallahu alam bisimilah non dama doon laajte quoi comme si affaire julli boobu noonu léegi su nekkee ñaari room ñaari chambre léegi yow ku góor ki nga taxawal julli ngay julli si chambre bu njëkk bi léegi sa jabar wala ku jigéen ñëw romb la foofu dem ci chambre bi nekk sa kanam mooy jibla bi fi nga jublu moom mu dem fa moom tamit mu taxawal julli loolu daa yow dina yàq sa julli yow mi taxawaloon ku góor ki wala loolu du yàq sa julli ma dégg ni ñu naan da nga koy jiite wala yaa koy jiite non jiite woo ko bokku leen julli yow da nga nekk doon comme laay nga doon julli tini kon kay moom mi ngi ci benn néeg di julli yow nga ne ci benn néeg di julli mais yow yaa ngi nekk ci ginnaaw moom mu ñëw romb la dem ci dalaa romb daal ki négociateur romb na la mais laay jaarul sa kanam carrément mais comme laay bu jaaree ci sa kanam daal bu jaaree ci sa kanam boroom xam-xam yi wuute nañ ci waaw am nañu ni xaj bu ñuul wala xaj ak jigéen buñ rombee ci kanam mu koy julli te négociateur julli gi yàqu na nañu wax loolu waaye li gën a wér mooy day am bakkaar waaye julli gi yàquwut ok wallahu alam bisimilah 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 maaleykum salaam bisimilah waaw li ngay kàddu léegi sëñ bi daa xaw a suufe lool waaw man maa ngi laaj sëñ boo xamante ni dëgg wala bu jigéen ka dem tas beneen góor lan mooy àtte bi sëy boo xam ne tasul ba pare ku jigéen ki dem sëy ak beneen góor am njaalookat la ku jigéen ki bu boobaa ma ngay njaaloo ndax ab sëy du loo xam te nii bu la neexee tas ko bu la neexee dugg ci bu la neexee génn ci sëy dafa sàkkare ci lislaam wa kayfa taaxudunahu wa qad afda baadukum ila baadin wa axadna minkum misaaqan xalisa misaaq xalis boobu nga xam te ni moom lañ fase sëy muy kalimatu laa ilaha illallah def xutba woo ay kilifa ñu teewee ko ak yu bëree bëri kooku moo tax sëy sàkkare ba nga xam te ni du caa jigéen gi bu ko neexee rek mu ni génn naa ci gis naa jigéen ñu bëri jël $20 wala $100 wala $50,000 jox seen jëkkër ne génn naa ci sëy bi déedéet
su mi konte daa am ay charte am ay condition yoo xam borom xam-xam yi moom lañ ci teg jàngale nañ ko fii ba tàyyi bu fekkee nag sab sëy tasut sa jëkkër wàccu la nga dem sëy ak keneen jàppal ni yaa ngay njaaloowaat ndax jabari jàmbur nga ka ngay njaalool tamit dana jàpp ne am njaalookat la waaye yootul jabar azaniyatu laa yankihuhaa illaa zanin aw mushrik waaw moom ko góor gi nag dara na ko ci fekk wala dara du ko ci fekk ma ngay njaaloo bu fekkee moom xam na ni kii sëy tasut ci ab sëy loo tax imam Malik daal di wax ni ishaar maam siiwal dañ ko waaw moom laa wax bu dee ku góor gi xamu ci dara moom it ku góor ki dañ maam balaa takk jabar dañ koo gëstuloo mu xool ba xam kim takk ndax am na xuluwul maxal am déet li wax xuluwul maxal maam ndax ki muy sëyal am na jëkkër wala amu ko moo tax imam Malik wax ni ab sëy dañ koo war a siiwal mu war a am ay seede ñaari seede yu maanaam bu ñu amee rek danañ xam ndax ndaw si nekkoon na ci sëy wala nekkul woon ci sëy ñaari cas yu mel nii yu bari yu am ku góor ki mi ngi sëy mujjee sëyal dafa complot ak ndaw si rek waaye ku góor ki moom mënut a takk jabar ba pare te xamul ni kii jabar jàmbur la woon ay tappale rek la bu dee moom cas yi am fii yëpp noonu la rek ay tappale rek la bàyyi ko mu àggale waaye bisimilah seex bi am pare na bisimilah jërëjëf macha allah jërëjëf imam yaakaar naa ne wax ji moom leer na nañ ba tax na itam lépp lu ci waa yi def dina ko seet ndax àdduna moom noonu nga waxee sëy lislaam la diine la kon ñu laat mbokk mu ñetti lañ bisimilah bisimilah wàññi rajo bi sëñ bi bisimilah xam naa rek fi mu toll la allo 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 bisimilah bisimilah allo ko fen ndax mën a woote waat jërëjëf imam jërëjëf yaakaar naa ne noonu sëñ Saliou noonu nga ko waxee rek li imam di indi nii lépp rek ci diine la te gannaaw ay jullit lañu mel na am na côté bopp li ci ñu woon bisimilah bisimilah salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah. dama doon laaj wa zaani laa yankihu illaa zaanin aw mushrikun wa hurrimat zaalika alaa allo loolu laa doon laaj. waaw ko azaniyatu laa yankihuhaa illaa zaanin aw mushrik aaya bi borom xam-xam yi dañ cee wuute ci tafsir bi waaye am na ñu wax ni mooy daal am njaalokat rek koy takk am ñu wax ni ku takk am njaalokat daa mel ni yaa ngi njaaloo yow tamit moo tax lenn ci borom xam-xam yi ñu ni ki nga xam te ne am njaalokat la boo xam ne mi ngi dox njaaloo jamono yi mu koy dox takk ko day araam bisimilah macha allah bisimilah te ligne bi daa mel ni dafa xaw a kii waaw daa xaw a jaxasoo tey waaw bisimilah asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu na ngeen def sant dama doon ñëwaat ci question allo. waaw bisimilah testament dama doon ñëwaat ci question Mbaye Diop dafa wax ni bu fekkee ne dafa jaawle taay bi mu tari ndax dana yàq juróom loolu la doon laaj ndax dana yàq. bu fekkee tey ko du yàq julli gi waaw loolu rek la doon laaj. jërëjëf ndax loolu mu defoon dana ko yàq wala bu ko dee yàq nan la koy expliqué. loolu. jërëjëf waaw imaam jërëjëf imaam léeg-léeg nga gis nga takk soxna ba pare te xamul ne am njaalookat la ndax loolu tamit lan moo la ci fekk xam nga doo njaalookat nag fi ne moom faaw suñu borom da koy weer li ci ëpp day siiw waaye boo xamul nag xamoo ko boo xamul xamoo ko bisimilah waaw bisimilah bokk mi ci laaj waaw yëkkati kàddu gi bisimilah waxal bu baax jigéen buy jiite ndax sañ naa yëkkati kàddoom waaw bu fekkee moom doo nga wéet wala ñim nekkal ñëpp ay jigéen lañ boroom xam-xam yi nee nañ ñenn ci ñoom nee nañ dagan na mu jàng ci kaw bu dee julli timis wala gee wala suba bu fekkee wéet na wala ay jigéen rek nekk ak moom wallaahu a'lam bisimilah. waaw sëñ Xarit. waaw. sëñ bi bay di daal laa bëgg mën nga tasaare ko ba mu tasaare ci àdduna bi yëpp. waaw toog suñu seex. ba ci xaataaba yow war nañu ci yem rek ba ci xaataaba wajal maqaam yi maqaamal murtalaa yi yëpp àndaale ko. ndeysaan. waaw. war nga cee commentaire de. bay daa am solo de. war nga cee àdduna bi yëpp day jàpp ci sëñ bi. war nga cee commentaire de war nga cee commentaire de. ñun ci jotee ñu day yaakaar naa ne moom ku ko dégg da nga xam ne moom sëriñ bi moom léppam noonu la
waxtu wi cate na daanaka benn simili ci des ndax ñoom dañuy bëgg a xaar ba waxtu wi daanaka jeex tàkk ñuy bëgg di woote ndax waxtaan wi dafa neex sëñ Cheikh Amar la waaw Cheikh Amar bisimilah waaw Cheikh sant nañ baax noonu nga leerale ci bay yi rek waaw kon ñu ngi lay sant baax di la gërëm daanaka waxtu wi mat na jël ku mu njëkk rek waaw kon dañuy jël auditeur bi mujj rek bisimilah waa dem naa jeex na waa jàmm subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka wa sallallahu wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain jërëjëf imam jërëjëf sëñ Saliou macha allah jërëjëf mbokk jëliñ mbokk taal bi jox rendez-vous rek incha allah rabbi suba bu ginnaaw